fa inna al xayra tumaninatun wa inna charra ribatun daal ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki sàkka lay doon ci xel. daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suu zanni wa suu al xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab julit muy nay ak ñaaw jikko. daana wax ni ittaqillaha xaysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi sayyi'at al xasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ca lu rafet mu far ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet. daana wax ne ayatul munafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la iza haddasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendiw faussé ko buñ ko wóoloo mu war. daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salim daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yiw mbaa mu noppi mucc. daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ne kon naa muñ léegi. daana wax ne alxinaa xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan. daana wax ne laa yuldaxul muminu min joxrin waahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca. daana wax ne asaidu man waqita bi xayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba litin ni këpp ci kaw mu dul a waaru. daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi. wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo. wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam.